daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang daal dina yëkkati ay kàddu lu jëm si candidature bu Amadou Ba nekk ki nga xam ne nag moom la président Macky Sall daal di tànn tabb ko nag ngir mu nekk candidature bu APR moom mii di Mame Mbaye Niang nag lu ni mel da see àndul benn yoon ba tax mu daal di yëkkati ay kàddu nag daal di ko koy sampal muy wax ka ne nag kii di Amadou Ba du ànd ak moom tey du ànd ak moom suba te du ànd ak moom gannaaw suba fukki xelam may ko xalaatul muy ànd ak kii di Amadou Ba ngir nag dooleel ko wala jàppale ko nag ngir mu nekk président bu Sénégal ndax kat moom mi àndul si tabb gi nga xam ne président Macky Sall tabb na ko teewul nag moom mii di Mame Mbaye Niang nee na nag am na candidat waaw ñàkk ànd ak Amadou Ba nag teewuma am candidat am na ab candidat te candidat boobu nag nekkul kenn nag ku dul son excellence monsieur le président Macky Sall mi nga xam ne nag du yàgg dara sax mu daal di jóge si bopp réew mi mën nañ ne ñaari weer képp wala sax ñaari weer am manqué na fan moo ko tee mu jóge si Sénégal moom mi nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang lu ni mel la daal di wax àndul benn yoon daal si candidat bi nga xam ne nag mooy candidature Amadou Ba. El Malick Ndiaye moom El Malick Ndiaye mi nga xam ne nag ñu bari ña ngi ko doon xaar sénégalais yi surtout démb émission bi nga xam ne nag doon na ko amal si le 30 décembre bi nga xam ne patriotes yi ñu ngi koy waajal waaye nag moom lu ni mel moom mi nga xam ne moo ne El Malick Ndiaye dafa mel ni junj na ko wax na nag li nga xam ne nar na si xew muy que ne nag ab livre bu nar a génn le 30 décembre war a jóge si kan président Ousmane Sonko. naaw livre bi nga xam ne bindoon na ko fii kon moom président Ousmane Sonko le 30 décembre ma ngay jox cadeau Noël ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ab livre mu nekk nag lu nar a am solo ñu war see jàpp que ne nag dina ko si bind ndax moom mii di président Ousmane Sonko yéene bi nga xam ne am na ko si réewum Sénégal moom El Malick Ndiaye ñoo xam ne que ne nag maanaam nag li nga xam ne ña ngi koy def ak li nekk seen xel li nga xam ne ñu ngi koy mëbët si réewum Sénégal incha allah bu sunu borom dogalee ba nu jël réew mi yaakaar nañ ne lépp dina antu te nag duñ masa wor réewum Sénégal mi nga xam ne nag dañ leen a jox bopp nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye ginnaaw émission bi nga xam ne doon na ko amal démb.